mu waxoon sànni ko fële dëggal boppam pour dem ci troisième candidat parce que loolu mooy li ne ci xolam. loolu yow da ngaa dugg sama xel bi. waaw mooy li ma bëggoon a wax mooy démocratie moom man bu ma ko waree respecté mooy li ñoom li ñuy wax naan force reste à la loi. waaw kuy respecté démocratie rek Macky Sall la ci war a jiitu. kuy respecté démocratie Antoine a ci war a jiitu parce que kii xam na ko man xam naa ko. waaw xombal la dëkk nga dëkk xombal bu doon juddu baam njàng ba ay pexe ah doo toog fii mu naan la doo génn sa kër ak ba nga dugg sa kër kon démocratie moo mën a jël doole ju toll noonu jox ko Antoine li ma bëgg a wax foofu mooy ay nit bu fekkente ne dañoo mën a jël seen maanaam araamal ci seen bopp sax wut ngànnaay ne la kat ngànnaay yow rek lañ may nga jënd ko xaraamal seen bopp denc ngànnaay ne la ngànnaay kat yow doo nga lañ may nga di ko denc xaraamal ci seen bopp jël décret xaraamal ci seen bopp denc xaalisu réew mi xaraamal ci seen bopp lépp jël ko ne la mbooleem luy doole ak luy ordre ak luy violence bu légal lépp jox nan la ba noppi nag dolli ci nag bindal la article 80 ne la dañ lay màggal loolu bu la ko aw askan joxee boo geesuwaatee xooloo leen bëtub yërmande rek doo nit yërëmuñ xoolal ba xam yërëm na askan wi am déet boo leen xoolut bu fekkee yërëm na leen war na noo yërëm bu nu yërëmut yërmande donc ndax nit moom sëñ bi doole man xam nga Macky Sall dafa am loo xam ne il faut ñu xool ko man Assane Diouf rek laay xool Assane Diouf maanaam da doon tukki ñu jële ko ci tukki ba mu yor ñaari doom ñu teqale ko ki doomam mu am jabar ñu teqale ko jabaram jëli ko indi ko ci réew mi nga xam ne ñun dañoo yaakaar ne ko fi nekk ko torox nga ñu indi leen ci réew mi de bàyyi leen fi lu mu def bañ def ko loolu déet taxawal loolu laa bëgg a ñëw réew mi ñu indi la ci réew mi xool la ba yàgg doyatu ñu ñëw dajji sa buntu néeg jël la yóbbu ci biir kaso tëj la fa damm sa tànk dégg lépp ñu teg ko benn nit ñu ne ko lu mu la def mu ne damaa saaga quoi dëgg la aw yoo mën na laa mat waaye nag yoo jërut fetal waaye jar na tàccu yoo waaw ma nga yem ci tàccu waaye lii lépp nga teg ko nit sa tàccu boobu mooy faatu yoo parce que daf maa saaga quoi mais Cheikh Bara parce que daf maa saaga maanaam loolu man mënuma koo natt di ko nattaleeg yërmande léegi foofu li ma bëggoon a wax mooy ñoom bu fekkee am na koy respecter démocratie ñoom ñoo war a respecter démocratie parce que démocratie moom ci lañ bénéficié wu ñoom ba doon liñ doon tey léegi nee nga ma lu tax mu ne wala ñoon nañoo ñëw ci troisième mandat ba yàgg génnaat ci loolu comme ni nga ko waxee ne moom newul ci question bi ba yàgg mu ne nekk na ci maanaam yow bi ngay introduire di tontu ci question bi xaw ma ko la ko ci la waaw moom xam nga dafa mel ne moom dafa lay yéem daal ci ni muy soppee ko noonu man loolu yéem na ma waaw waaye dafa am lu am solo sax lu mat a alerte waaw Babacar Mbuub bu ànd sàmm jikko yi maa ngi koy ziare moom laa dégg mu ne mu wax ko wax boobu depuis keroog ba léegi daf may travailler mooy Macky Sall daf ñoo waxoon 5 ans laay def bi mu waxee 5 ans laay def ñu dox ba mu yàgg mu jékki-jékki na léegi kat mujj ma def 7 laay def xam nga kon maanaam wax mu dañ am na benn foofu ci même weer woowu la ñu war a annoncer ab référendum wax ñu ay 16 points comme que dañoo nax ci weer wi nag ba ñoo naxaat naan waaw ni nangam nit ñi gëmuñ ko mu jël otoom dem ba ca sëñ Sidi Maxtaar toog ak moom keroog ba mu toogee ak moom waxu ko ne ko saa waxi bopp laa lay wax li constitution bi wax la ko wax ñëpp a ngi koy dégg dafa am lu amoon ci réew mi fukki nit ak ñett dee ci ba tax mere ki fi nekkoon teggi ko fi teg ma fi loola lay dox pour dootu amati kenn dootu dee ci mbirum troisième mandat daldi ne waaw léegi kon loolu laa bëgg nga yëg ko am na ñuy yàq sama der di wax naan waaw dafa bëgg a def troisième mandat dafa bëgg a def nangam waaye loolu doo ko mës a dégg ndax loolu nekkul ci mbir mii ne ko góor jigéen it nekku ci nangam nekku ci wax ko 16 points yëpp sëñ Sidi Maxtaar rek doy na seede nga jóge fa dem Tiwaawan jóge fa dem ca Cheikh Maay jóge fa dem Njaasaan jóge fa dem Laayeen jël këru kilifa diine yëpp jël leen garanti ci ne li ngay def góor jigéen nekku ci troisième mandat nekku ci sëriñ si garanti ko ñu dox ba mu yàgg Macky Sall xëy léegi la mu waxante woon ak sëriñ si la mu waxante woon ak sénégalais yi te sëriñ si témoin woon ko mu bëgg ci trahir ci loolu la nekk donte trahir bi moom gis na ci moom ba ñemee gu koo wax waaye dafa bëgg a trahir waaye nag li Babacar Mbuub wax moo am solo mooy daa bëgg a trahir askan wi ba noppi bëgg sëriñ si noppi daa bëgg trahir ba noppi bëgg nag sëriñ si témoin bi mu leen jëloon ñoom nañ bàyyi mu jàll maag yow danoo ànd dem ci maam biram di ko leb ma lay leb wóolu woo ma waaye wóolu nga maam biram ñu ànd dem ci maam biram témoin nga lebal ma ñu dem ba ci biir nanguwuma laa fay ba noppi bëgg maam biram
kuul léegi buñ kuulee loolu lan lay doon complice. sëriñ si buñ noppee ay complice la ñuy nekk te nag su ma noppee kay day mel ne danga maa ñamal. voilà Macky Sall nag defe na ne fii ne ay pexeem ak ay dugal génneem mën naa fexe ba sëriñ si maanaam maandu ci 3e mandat bi noppi ci mu dem su loolu amee sëriñ si mu demoon toog ak ñoom ne leen kat nii lay demee te demeewu ni askan wi gisoon leen ak seen sëriñam nekkoon buy wax dëgg rek ci sëñ ba la jëm waaye bu doon safaana du ko wax sëñ bi sëriñ boobu nag maanaam Macky de waxagut waaye jàpp naa ne moom bu fekkee daa bëgg a def ay man-man ba nga noppi bu noppee am na catastrophe parce que alquran ne woon na yaa ayyuhal lazina amanu kunu xawaamina bil qisti suhadaa lillah dénk naa leen ngeen maandu ci seede tey seede te yàlla tax la alquran dénk ci nit ñi xam nga loolu dong doyoon na nga ne ko waaw kon baax na bu may seede danaa seede te yàlla tax waaye pour yàlla bëgg mu gën laa lee dana la wala ala anfusukum bu fekkee ci sa jëmmi bopp ji ci la seede bi jëm na nga wax dëgg te yàlla tax nga ne ko kon baax na xam nga nit moom boppam mu ne ko wabil waalidayni ak sa ñaari way jur sa yaay ak sa baay bu fekkonte ne dañoo taxaw nga war a témoin yi dëgg goo xam ne arrangé wut sa baay arrangé wut sa yaay nee na waxal dëgg rek te yàlla tax loolu doyatul mu ne wala aqrabina ak say jege ñaale doom jarbaat nijaay dégg nga bàjjan dëkkandoo ñëpp a ngi ci biir mu ne ñii ñëpp buñ taxawoon alxuraan a ko wax de ci suuratu nisaa su ñii ñëpp buñ taxawoon nga war a seede dëgg te fekk ne arrangé wut ñii nga xam ne say jege ñaale lañ yow seedal dëgg gi rek te yàlla tax dégg nga mu ne in yakun xaniyan bu fekkonte ne sax koo xam ne dafa am xaalis bu dul jeex boole naa ko ci biir xanaa boroom xaalis rek mu ne aw faqiiram wala waaju ñàkk sax ñàkkam googu bu mu tax nga seede loo xam ne du dëgg mu ne wama sahid naa illaa bi ma alim naa bul seede loo xamut waaye loo xam ba cay seede nag seedeel te yàlla tax léegi nag nit ki saa bu demee ba war a seede te seedewut su boobaa alxuraan dafa jiitu Macky Sall ci lii te nag seede li muy tollool ci lislaam xam nga lu mu doona droit civique fii ne nii nit bu lislaam ne mëtoob seede boo nee weer wi feeñ na kenn du la gëm boo ne woon diw daa wàcc jabaram yaa ko témoin du dëgg kenn nanguwu buñ doon mayee jabarit yow boo toogoon kenn du la témoin mayee jabarit yow amatoo maanaam amoo droit civique mënoo wate loolu mooy lay tollool te it ku matut seede matoo imaam te boo matut imaam loo matut sëriñ moo tax gaal googu aaya yi ma jàng nii jàngaluma ko sëriñ si ndax ñoo ma ko jàngal ñoom waaye dama koo jàngal Macky Sall mi defe ne mën naa duutee ka muusa ka waanee ka lijjantee ka yéega ka wàcce ka loxosa ka def yi mbir ba teg fii ab 3e mandat ba noppi sëriñ yi réew mi mu waroon ne leen kat 3e mandat ku ci nekk mu toog ak yow ne la 3e mandat bañ mu am moo tax may watelu lii def ci 16 milliards sëriñ soosa mën naa fexe ba noppi ci mbir mi yaakaaruma ko ndax laaye yi mi ngi taxaw ci seen kanam. Cheikh Bara ñu dugg ci beneen poñ sax muy